ñoo lay fay. dañu ñëwoon tey pour relater fee yi nga xam ne am na ci muy ñaari sax yi nga xam ne am na ci benn semaine te ñaari bakkan yëpp dañoo mujjee rot yàlla def li gën. muy ci wàllum pont bi lépp nag ci pont bu Fass Mbao bii la niñ ko liggéey wax dëgg yàlla neexuñu arrangé wuñu parce que ñun Fass Mbao la ñuy liggéeyee Télé Mame Diarra fa lañ yaakaar naa am nañ fi 14 ans amul luñ fi xamul pont bi ñun fi la ñuy taxaw chaque jour fas yi daanu nañ fi damm nit ñaa ngi fi daanu di gaañu oto yi ñu ngi fiy daanu. camion démb la fi rey nit rey bu yéeme boo xamante ni man la sama waay man daf ma jàpp ba léegi ndax fa la ma fekk camion bi da koo dër ba mokk rumb amul lenn luñ ci xàmmee lu dul dàll yi ak sàgg yi mbootoon nga ciy xàmmee mais nit ki moom doo ko xàmmee bi sapeur yi ñëwee dañ ko doon dajale di ko ëmb ci sagar loolu métti na ci pont bi liñ ko liggéeyee baaxul boo wàccee pont bi rek da ngay wiiri pont da ngay wàcc daw distance mais pont bi métti na nañ ñu si dimbale ngir yàlla wut ndax lii métti na ay doomu aadama ñoo ciy wàcc métti na nañu si nguur gi dimbale de xool nit ñu ko defaralee waaw waaw da doon ñibbi vélo la yor di ñibbi virage bi moo gàtt dafa virage rek camion bi yenu ko ci biir camion bi diri na ko lu ma 2 mètres di dem ak moom dafa mook tas la def tas boo bëggee dégg comme mbuus buñ sotti rek tasaare ko métti na trop dëgg yàlla nañu si dimbale waay. mais waa ji nag xamoon intervalle ñaata at la. ay 45 ans. intervalle waaw à peu près waaw sama morom la 45 ans moom am na ko. du xale ak nu mu mënti mel nekkul ne chauffeur tamit ñoom ñoo war a def naag. waaw loolu it kii bi xam ne pont bi kii la pont bi dafa dangereux ñoom ñu wàññi seen vitesse. maanaam pont bi booy virage boo viragé foofu dafa xat boo xoolee virage bi boo viragé rek boo deful ndànk rek di nga mbëkkanteeg beneen oto bi nga xam ne day jugee nii di ñëw lépp rek ci waral pont bu bon bi la. pont bi bu yaatu woon ñëpp dañuy tourner génn mais da ngay tourner rek ak suuf si bëri na fi torop mais nag suuf si bu ko kenn dindi ñun borom séeréer suuf si dañoo arrangé ndax boo yebee bagage doo mën a yéeg mais liy problème mooy pont bi moo ndaw boo bëggee dégg-dëgg télé bi moo ndaw liggéey bi baaxul pont bi moo ndaw boo bëggee dégg-dëgg chaque jour nit ñaa ngi koy kaas boo tourné rek boo deful ndànk di nga dajeeg oto waaw. ah bon à peu près est-ce que du ay 5 ans 2 ans 3 ans ah. pont bi yàggu fi. yàggu fi pont bi yàggu fi. léegi nga xam ne lan mooy solution bi. moo ma yéem nag ndax lii xanaa kenn du ko mën a dajjiwaat di ko defar wala ñu dimbali ñu defaral ñu suuf teere gars yi di ci mën a jaar di jàll comme ni ñu def Tëngéej. Tëngéej dañ leen defar suuf teneel gars yi jaar ci suuf. mais ñun ñii liggéey yor séeréer sax dañuy yeb bagage am problème fii fas yi bëri ki démb la fas wu mag daanu damm te borom bañ na ci 600000 xam nga loolu métti na ngay daw dépasse daw sa fas daanu damm loolu dafa métti nga teg fa jeexal loolu war nañu see dimbali quoi waaw.